xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Omar Faye di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci proposition de loi bi nga xam ne député Pastef bii di Amadou Ba daal dina koy proposé jëmale ko ci loi d'amnistie bi te muy abrogation partielle ci loi boobee. si li ni mel kii di Omar Faye ne abrogation ñeel loi d'amnistie bi amul benn loi bu ko gën a catastrophique ci réewu Sénégal ndax ne loi boobee bis buñ juumee ba daal di koy adopté ci réewu Sénégal dina daal di raw gatsa bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko oote woon na ko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi ndax ne loi boobee bu fekkee ne adopté nañ ko ci réewu Sénégal moom mooy que ne ñi nga xam ne dañ doon bokk ci manifestation politique yi daan am ci réewu Sénégal ci diggante mars 2021 daal di jàpp février 2024 ne buñ la tegee loxo buñ lay àtte ci bés boobee ñeme ngaa taxaw nga ne Matar Ba bokkoon naa si ñi nga xam ne ñoom ñoo taaloon këram waaye lu ma taxoon a jóg moom mooy ay motivation politique li ni mel moom moo sababoon te ne kon par la force dañ lay bàyyi nga dem daal di ñibbi waaye tamit ne boo waxoon que ne man maa envoyé woon ay xaalis daal di koy fay ay nit ngir ñuy saaga tel wala tel jëmale ko ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ne boo taxawee daal di wax loolu ba noppi ne ay motivation politique laa amoon na ne kon par la force tamit dañ lay bàyyi nga dem daal di ñibbi nee nag loi boobee ñenn rek la aarul moom mooy suñuy takk der ndax ne ñooñee amuñu droit daal di taxaw ne motivation politique lañ amoon na ginnaaw bañ jugee woon na ne dañ daan aar askanu réewu Sénégal donc ne catastrophe weesuut proposition de loi boobee nga xam ne Amadou Ba di député Pastef amal na ko biir assemblée nationale te muy abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.